njaboot gàddu suñu bagage yépp ñëw suñu oto yi gaare fii te jinne yi doon fi sànni ay xeer ñu weddi leen ci digg dëkk bi lii nit a ko taal billaahi wallaahi wa rabbul kaaba jinne taalul lii nit a ko lakk jinne bu doon lakk ci néeg yi lay dugg kon ñun fee ñu nekk ne fa la ñuy wane oustaz kaay gaaw bu lakkee fii dem lakk fële taal kër gi yëpp parce que daf ñuy weddi mais lii jëfinu nit la allahu akbar lii du yëfu nit lii du yëfu jinne lii allahu akbar lii nit a ko lakk ñun li ñuy liggéey xam nañ ko allahu akbar gis nga ñun xoolal dem di fekk fële bàyyi néeg yi ñu ne fii la tege woon fii déedéet fii fan fii la lekki woon fii la wekke woon waaw ñu ne fii la saag bi wekki woon ñu lakk ko waaw waaw baax na alhamdulilah foofu laa fanaan ak suma soxna yi ak suma doom xoolal suñu mbàjj yaa ngi foofu alhamdulilah bi ñu xëyee suba ba léegi gisuñu foofu dara kon bu jinne demee ba am capacité ñëwaat ci dëkk bi war a lakk gis nga fa ñu ko weddee fa lay jubal dem taalaat kër gi yépp mais ko lakk billaahi wallahi wa rabbul kaaba mën na sëkk yàlla laa jël seede ci li may wax lii ñun duñu xale bu ndaw wàllu jinne Babacar ko lakk lii du def lu jinne kii tey ji bu fekkoon jinne mooy taal lii ci biir néeg yi lay jëm yaa ngi dégg kon gis nga tey ji gis nga tey xoolal dañuy yendoo fay gis nga kon kër yi la ñu censuré woon tey foofu la jinne yi di yendu tey waaw nañ xool leneen lii du jëfinu jinne lii nii génne lii voilà lii nii kan moo gis lii kan moo ko gis yow mi yaa gis dama ne gis nga nit ak jinne kenn ku ne am nga seytaane yàllaa ko wax ci alxuraan nee na xoolal sayaatinal insa wal jinn seytaane bu nit ak seytaane bu jinne nit am na seytaane jinne am na seytaane kon nañ xool bu nit bi mais lii du jëfenu jinne defu nit la nit day taal jinne day taal lii ay caaxaan kese la jinne bu ñu doon weddi laa wax de tey ci kër ga la lay yendu wallaay waaye ñun ñu fi faral nag xoolal suñu mbàjj yaa ngi foofu xoolal suñu tante yaa ngi nii suñu oto yaa ngi nii gaare da doon sànni xeer lan moo tax tojul suñu pare-brise yi dama ni gis nga lii nii nit ak jinne ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne dama ni gis nga nit ak jinne nit ni mu amee seytaane jinne ni mu amee seytaane yàllaa ko wax ci alquran nee na sayaatinal ins mooy bu nit bi sayaatinal jinne mooy bu jinne bi ñoom ñaar buñ duggantee loolu mooy sukkuña allahu akbar ñoom ñaar bu ñu roofaloo nii loolu mooy sukkuña loolu mooy dëmm dégg nga man gis nga ñun xoolal gis nga sama njaboot bii ma àndal nii ànduñu noonu rek de mais ñoom dañoo bokk ci liggéey bi xaaral ma woon la loo xam ni Sénégal ba mu daj doo gis ku la ko won jamais ci wàllu jinne rek laa lay won nii xoolal fii xaaral tuuti ma ñëw xaaral ma ñëw rek dinaa la won loo xam ne xoolal fii gis nga lii ay xam bi lébu la sama doom yu ndaw yi ñoo koy dindi lii kenn du ko làmbatu gis nga lii nii kenn du ko làmbatu yéen ñëpp xam nga ni lii ay jinne ñoo ci nekk xoolal xale yi sama doom yi ma àndal ñoom ñoo koy dindi ñoom ànd ñoo man nii rek de ñoom dañoo bokk ci liggéey bi wallahi yaa ngi koy xool nii gis nga ni ñu koy dindee bëccëg noonu lañ koy dindee guddi xaar moon xoolal alhamdulilah xoolal lii guddi la guddi ci dëkku séréer yi ñaaxar yaa ngi xoolal fii bu baax lii ci dëkku séréer yi la ci xale yu ndaw yi ñoo koy dindi sama doom yi ngay gis xoolal yemul foofu de seen yaay ji ñu àndal da koy dindi boot doomam dugg ci bagage yi xoolal fii ñun lii mooy suñu liggéey xoolal seen yaay gis nga ko nii nañ xool leneen allahu akbar tey bu jinnee mënoon a taal dëkk bii tey ci safara la ñuy yendu ak li ñu ko waxal fii biig ci safara la ñuy yendu tey kon kër yi yëpp day lakk mu ak ay xeer kon suñu pare-brise yëpp toj na te defe naa su ñun lay jiite kon ci ñun lay njëkkee ñun ñu ñëw dingal ko néeg bi ñu fanaan biig bagage yi dañ ko lakk ba mu jeex xoolal fii yaa ngi xool te day boot doomam de day boot doomam xale bi ki mu bootoon na ngi ni moo xam na ba ngi ni moom la yaayam boot ni yaa ngi koy xool
tuuru dëkk laa wax de yaa ngi xool xam nga bii kër la xoolal fii gis nga lii xoolal lii tuuru